Baby boy, yeah.
alors yéen gis nañ kanam Gafoury morceau bi man maa kanam koy way waa Awa Mbaye Diouf ma ñëw bàyyi sama séeréer gi ñëw na. boo xam leen ci kaw. parce que yéen a ci. parce que 3500. ñëw bàyyi ngi ne ci yow. waaw Diouf ma ñëw bàyyi way naa la. waaw way naa la.
loxo yow da ngay xool di xool loxo na dem day léegi nag borom bis bi ñëw na borom bis bi ñëw na waaye mardi incha allah mbay waaye ñuy wax ni incha allah rabbi mardi bële di ñëwaat Mbaye Ndiaye Tilala Ndiaye Talla Bakar Kodou lan dalal ci fréquence Teranga 103.2 tubaarkàlla képp koo xam ni dugg nga rek ci 88 628 13 13 fréquence Teranga terale la ñetti junni yoo gàmmu cee tubaarkàlla incha allah mardi prochain mu ànd seeg Abdou Diagne ci tubaarkàlla suñu émission bu mag boobu nga xam ne dëkk bi yëpp ñoo ngi koy xaar.
Njaay yow yaa ngi xool xool waaw ana taaw
biiral eh Guigon mais ana Guigon eh Guigon pousse leen clavier bi eh Bagus sangat betul. Dari tahun ini tahun sebelum aso ñu dem